ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن لو أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحبه ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه ظائرا بذلك مولاه الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأذمان barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyuwaat bu baax leen ziyaara fii nga xamante ni moo nekk Asna Vision TV ñu ñëwaat ak yéen rek ci seen émission ci Serigne Touba tey nag mu mel ne ñu andi xasida gu am solo xasida gu yéeme lool bu kéemtaane lool bu bëri ay njariñ lool ñu koy wax wa kaana haqqan alayna nasrul muminin nekk xasida googu xam ni ñépp a ko sopp lool te bëgg ko lool ngir la nekk ci biir ci ay tawfeex naam sax xasida yépp boo ci jàpp rek te wóor na Sëriñ Tuubaa moo ko bind jàppal ni sa tawfeex foofee la nekk xasida gii di wa kaana haqqan nag alayna nasrul muminin ñoom mu caa indi as tuuti rek yaatal ci ak mbokki taalibe yi comme que émission ci Serigne Touba la ñu indi lépp rek lu bokk Serigne bi la ñu laal di ko jox mbokki taalibe yi di ko séddoo ak ñoom ngir ñu mën caa amee waqab xawaa'ij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu sàkkoo ca tawfeex rek ak taysiir barkib Serigne bi wa kaana haqqan nag nekk na xasida gu kéeme nekk na xasida gu yéeme goo xam ne ay njariñ képp la xasida gi nag Serigne Touba moo ko bind ci at mu ñuy wax jagsas te jagsas nag ku nekk xam na ni Serigne bi sax andi na ko ci biir xasida gi ndax Serigne Touba baax xaw naa def xasida gu muy bind ñaare andi dat ba nga xam si moom la ko bindee ci biir xasida yi xasida gu Kaana Haqqan gi nag andi na at mi nga xamante ni ci la bindee xasida gi moom Serigne bi nga xam ne ama jagsas boobu ci la ko bind te loolu moo ngi ko wax ci bayitam bii ci biir di wax ni naajaytukal yawma wa amsi raajiya wali qadayta duna shakkin xaajiya nga xam ne dangay jël jiimug naajaytuka gi ak kaafug naajaytuka gi ak siinug amsi gi ak shiinug shakki gi mu jox la jagsas kon nag at mi la sëriñ bi bind xasida gi nag moom wa kaana haqqan alayna nasrul muminin sëriñ bi moo ko bindee xomaat foofee ñuy wax gànnaar loo nekk dañ cee laal gannaaw ba ko sëriñ bindee mu mel ne ki xasida gi sëriñ moo ko bind ci baxru bu ñuy wax baxru rajaz ndax baxru rajaz moom ku nekk xam na ni bokk na ci buxuur yi nga xamante ni arab da koy daal di indi ci yaatu ñi jàngaaroot yaakaar na xam nañ ko yaatu te baxru yi bokk na ci fukki baxru ak juróom benn mu nekk 16 buxuur yépp nag baxru bu ñuy wax baxru rajaz ci la ko sëriñ bindee te mooy mustaf'alun boo ko tey jii boo ko indiloon taqatin bi indi wazn bi indi taf'ala bi yëpp dangay gis ni baxru rajaz lay jox xasida gi nag nekk xasida goo xam ne xasida cant la sëriñ bi naka bind ngir santaat suñu borom subhanahu wa taala waaye mu joxañ ci biir yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci biir xasida gi nga xam ne cant googu ñu wax sax sëriñ moom la ko tijjee wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur cant googu nag sëriñ bi wax na ne tamit xasida gi da ko taarale cant wax na ko ci biir xasida gi zintu qasidati tihi shukura walam tadal ya maliki shakura kon xasida cant la wax na ci biir tamit ba tey wajjahtu shukriya ila arrahmani almaliki arrahimi lil admani gannaaw ba mu nekkee xasida cant nag ak li nga xamante ni xasida gi lamboo na ko ci ay njariñ sëñ bi tàmbalee ko cant suñu borom subhanahu wa taala ndax alquran moo ñi boo leen santee ma dolli waaye tam boo leen weddee sama mbugal mu tar la mu nekk alquran suñu borom wax ko moo tax sëriñ bi lu ëpp ci ay xasidaam néewaa na nga jàng ko nag te fekkoo fu muy sante borom bi subhanahu wa taala bind na ci yaatu am na xasida yu bëri yoo xam ne cant la ko tàmbalee boo xoolee lu mel ni ki miftaaxu nasr cant la tàmbalee jazbul qulub cant la tàmbalee wa kaana haqqan
cant la tàmbalee ak yeneen yoo xam ci biir ay xasidaam da cee sant suñu borom subhanahu wa taala ngir xamoon cant li mën a defar ab jaam waaw kay mu mel ni ki ngir mu xam ne cant li mën a defar ab jaam xasida gi di wakkaanaa xan nag nekk xasida tamit goo nga xam ne bokk na ci xasida yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko bind te bindee ko ci anam ba nga xam ne anam bu kéemaan la waaw dëxañ ci loo xam ne mën nañu néewaana da fekk ko ci yeneen xasida yi waaw nekk xasida goo xam ne képp koo jàng te takkoo ak moom rek sellal ko da nga ci am tawfeex ak taysiir naam sax xasida gu mu ci mën doon rek waaw waaye day mel ni wakkaanaa xan daa munti ñàkk ñu wax naan wakkaanaa xan kulla yawmi daa munti ñàkk waaw am muy ñu soxla woon nangam noonu lay soxla woo xasida gi di ko jàng waaw noonu lay soxla woo xasida gi di ko jàng nga xam ne ci biir sax sëriñ bi am na fi waxe melokaanu ñi nga xam ne ñoo na dem safaat ba ak melokaanu ñi nga xam ne ñoo na dem aljana waaw ukrimatil abraaru bin naimi kubbatil fujjaaru fil jahimi سيق الذين تركوا العبادة في النار من لم يطع عبادة طيب من أراد أن ينقض ما أبرمه من ضيفه لم يطمع kon nga gis ni kon sëriñ bi moo ngi tudd melokaanu ñi nga xam ne ñoo na dem safaan waaye boo xoolee tamit ñi nga xam ne ñoo war a dem aljana ci seen melokaan ngir jaamu bi jaamoon borom bi subhanahu wa taala gannaaw bi nag ci lay tuddee yu am solo ci biir yaa ngi dégg sax muy wax naan ukrimatul abraaru bin naimi wa kubbatil fujjaaru fil jahimi waaw ginnaaw bu tuddee melokaan ñi nga xam ñoo daan dem aljana nag wax na ci ñoom ay bayit wax ni am na fi mu wax naan bina'uhum ya'lu wa laysa yansafil amma mubarizun alayhim munsabil mooy ñooñu nga xam ne ñoo dëggaloon ci kaw suuf gëmoon borom subhanahu wa taala gëmoon ni yàlla kenn la saa su nekk ñu koy jaamu sëriñ bi wax na ñooñe seen kër yi ci aljana saa su nekk day kawe du ko suufee te képp ko nga xam ne jàkkaaroo nga ak suñu borom ba ne da ngay léewtoo ak moom xamoon lu mu yàgg-yàgg fi nga jëm te loolu mooy lu mel noonu moom la junj ca mi noon baaxal xadim biraadu man baaradani biraadu man yu baaridun muntaqiman baarida man idaa talabtu min ilaahi janaba waaw ba xasida di jeex xasida gi nag boo xoolee ay bayitam mu ngi am tolloog téeméer bayit ak juróom fukk ak ñaar waaw mu nekk 152 bayit xasida gu yéeme la moo tax wakkaanaa xan mbokk ci xasida yi nga xam ni sëriñ bi da ko tënk ay alxuraan ndax moo ngi ko tënk ay bi nga xam ne si moo nekk sootu Ruum wakkaana xaqan alayna nasrul muminin jëmmi wakkaana xaqan alayna nasrul muminin ñëw na ñetti yoon ci biir xasida gi moo tax xasida yi la cay maya dara mooy nga koy sellal gën kaa waggar gën a xam ne lii kat mbindum borom Tuubaa ci la bokk dangay faral di wax nag donte benn rala nga xam ne sëriñ moo ko bind boo ko jàppee sellal ko danga jariñu àdduna ak àllaaxira te mbind mi moom daanaka suñu njariñ képp la ndax boo xoolee li mu dajoon yëpp moom taxut te boo xoolee njariñ yëpp tamit suñu la jël waaye ijaan rujuu'an ilaa qawmi saadatna wal takfinaa yawma jamil xalqi niiraana kon nag xasida yëpp ñu ko gën a jàppaat nga xam ne sëriñ bi liggéey bi ñu def ci liggéeyu géej gi yëpp ak lu mu yaatu yu lu mu bari te xëy mbindee fi képp la ci nam moom kon nag dañ xam ne sëriñ bi suñu borom dakaa jariñ te ci moom ci la mbindee fi yëpp jariñ bind na ko ci ay xasidaam wax ni nafaani wa bee yanfa'ul wara wala yaqaada bin nabi soora kon nag nañ ko gën a wagaraat wax na tamit nafaani naafi'u bil manfuu'i as-saabiqil muqaddamil marfuu'i wax na ci yaatoo kon nag nañ gën a jàppat xasida yi nekk nit ñoo xam nit ñuy dund xasida la damay faral di wax ne dund xasida bokkut ak lii xasida kese dem déedéet kon xasida yi boo ko dund dafa dem ba jaxasoo sa deret nga xam ne loo mënoo koo manqué li wax ci Ahmadu Mughni di wax naan wala yumallu minhu wala yustaghna anhu abadan loolu wax Ahmadu Mughni ta'ala an sina loolu képp nañ la nekk kon xam naa kon yaakaar naa ñu ngi tuwal baax a baax mboolem mbokki taal bépp xëy na ci kàddu yi maanaam lii am muqaddama la maanaam am ubbi rek ci wakkaanaa xan waaye incha allah émission yi des na ko yaatal bu baax a baax ñëw ci dëgg-dëgg ci biir xasida gi ñëw tam dëgg-dëgg dugg ci biir xasida gi yaakaar naa xasida gi tàmbaleegul lii dañ ko def am muqaddama ab ubbeekaay rek ngir mu nekk ubbi boo xam ne ko ubbee xasida gi waaye incha allah buñ fi ñëwaatee danañ waxtaan ci dëgg-dëgg xasida gi kon ñoo ngi tuwal baax mbooleem mbokki taal yëpp te di nuyu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi topp émission bi rawat na waa daara Asna Khadim
nga xam ne ñun fu ñu mën di nekk rek ñoom ñoo ñu yebal nga xam ne ñu jàmbaar lañ ci liggéey Serigne Touba ñu nekk foofee ci diwaanu Mbour ñoo leen nuyu baax a baax leen ziar daanaka moo ci tuddee jëwriñ ja Serigne Cheikh Wadoodu ak sëñ Bassirou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite conservatoire daanaka la yóbbaale mboolem mbokki taal bi yëpp ak sëñ Modou ma nekk ci wàllum audiovisuel ba ak mbokki taal bi yëpp waaw waaw da nuyu tamit waa daara Banaatul Xadim soxna yooyu nga xam ne ñoom ñëpp ñu tënku ci wàllum jàngum xasida wàllum maxaarijul xuruuf loolu nag jafe na si jamono bi ñu toll nga ay soxna lañ jàmbaar lool te yaatu lool ñoo ngi leen nuyu baax waa Banaatul Xadim yëpp buñ ci jiitale maam bu sax day nag la yóbbaale ñëpp rek waaye nuyu waa daara Wakana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin bu ñu tuddee jëwriñ seen alsaan ak mboolem gaa yëpp day yóbbaale ñëpp rek kon xam naa fii la leen tàggoo leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. جعلني أسنى خديم لمن